Assalamualaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad. Yéen mbokki jullit yi, man seen mbokk soxna Barakatu Mbay fii ci Dakar Géejawaay marché bu bees. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. ñu fas yéene dellu si waat ci suñu téere fiq bi di Laxdari yu ñu jéem a joxe suñu bindu fukkeel ak juróom insha allahu. faslun li aji teqali ay masala la. faraidul xusli faratay cangaay. an niyatu yéene inda shuruhi fas xarafega ngi jàngale faratay cangaay li ci njëkk mooy yéene. inda shuruhi fas xarafega mooy fas tàmbali ga fi nga tàmbalee sangu rek foofu ngay yéene, waaye doo sangu ba ci digg ba ngay door a yéene, wala nga sangu ba cangaay di waaj a jeex nga door a yéene sangu. boo tàmbalee rek dangay yéene. tax mu ni faraidul xusli faratay cangaay an niyatu yéene inda shuruhi fas xarafe ga mooy tàmbali ga. wal fawru ak gaaw, booy sangu tamit nga gaaw, boo raxasee lii nga raxas li ci des, waaye doo raxas benn cër bi bàyyi ba mu wow nga jël sa temps doo raxal li ci des. noonu kenn du ko def. boo raxasee lii rek danga koy toftale, maanaam boo raxasee lee dangay raxal li ci topp. tamit doo ko paraxe doo ko gaawantu, waaye danga koy toftale, loo raxas rek raxas la nga xam te ne moo ci topp. wa dal ku ak bomb, boo sangu yi tamit dangay bomb, ndax kon ko sobe nga am te biir na la dangaa takk sobe, faaw nga bomb ngir sobe si dañ. danga koy bomb am set, waaye doo sotti ndox mi rek bàyyi mu jàll, faaw nga bomb. wax ñu tamit nga gaañ sa bopp, waaye nga bomb bam biir na li sobe si dañ na. wa dal ku ak bomb. wal xumumu ak matale, booy sangu yi tamit danga koy matale, waaye doo sang sa genn wàllu yaram bi bàyyi li ci des, danga raxas ci bàyyi fële. loolu boo ko defee cangaaylu du mat, faw nga matale ko, nga sang sa yaram bi yëpp ba mu daj, ba biir na leen yow sa yaram bi yëpp daj nga sang nga ko ba mu set. wal xumumu ak matale foofu la faratay sangaay yi yem. faraidul xusli faratay cangaay an niyatu yéene inda shuruhi fas xarafe ga. wal fawru ak gaaw. wal dalku ak bomb. wal xumumu ak matale. wa sunnanuhu sunnay cangaay xaslu yaddayni raxas ñaari loxo ilal ku ayni ba si ñaari tibb jara kal wuddoo i naka njàpp. sunnay cangaay te mi ngi tàmbalee si xaslu yaddayni ilal ku ayni mooy nga raxas sa ñaari loxo ba sa ñaari tibb jara. xam na ñuy wax takk jara, maanaam mooy fi ñuy takk jara rek, mooy fi ñuy takk montre, maanaam foofu boo ko raxasee sa ñaari loxo yi ba mu ñëw ci tibu jara yi, foofu la sunnay tàmbalee. sunnay njàpp dangay raxas sa ñaari loxo ba sa tibu jara yi kal wuddoo yi naka njàpp. maanaam njàpp tamit noonu la. sunnay njàpp ñu ngi tàmbalee si raxas sa ñaari loxo ba sa ñaari tibu jara. ni mu nekkee ci sunnay njàpp noonu la nekkee ci sunnay cangaay. sunnay cangaay raxas lu yeddee ni raxas ñaari loxo ilal ku ayn ba si ñaari tibu jara kal wuddoo yi naka njàpp. wal mat madatu ak gallaxndiku. gallaxndiku tamit sunna la, mooy nga jël ndox def sa gémmiñ gi raxas bam set nga daal di ko yàbbiwaat. istinsaawu ak saraxndiku. saraxndiku sunna la, mooy nga jël ndox dugal sa bakkan bi daal di koy xëcc ba mu dugg, kooku sunna la. wa istinsaawu ak fiiru, mooy boo saraxndikoo nga xam dugal nga sa ndox mi sa bakkan bi ba mu dugg nga daal di koy génneewaat. boo ko génneewaatee loolu mooy fiiru, kooku sunna la. wa xaslu simaahi uznayni ak raxas bën bënu ñaari nopp, mooy sa ñaari nopp yi bën bën yi nga raxas ko ba ci biir, kooku sunna la. wa hiya moom simaahu uznayni suqbatu bën bën la daaxilatu ba di aju dugg fi rasi ci bopp. mun simaahu uznayni bën bën ñaari nopp bën bën la yoo xam ne dafa dugg ba ci biir bopp bi. bën bën la yoo xam ne daa jàll ba sa biir bopp bi, moo tax booy sangu danga ko war a raxas ba ci biir. nga jël sa loxo def ci ndox dugal ko ci biir bën bën bi, jël sa baaraam dugal ci bën bën bi, bomb ko ba nga xam ne biir na la ni set na nga sottiwaat ko mu génn. waaye nag booy def ndox ba nga xam te ni ndox mi dalay gaañ, wala boo koy bomb dangay gaañ. dangay def ndox rek ba mu biir na la yow mën nga koo bomb te doo gaañ, nga raxas ko ba mu set nga génneewaat ko. tax mu ñëw wa xaslu simaahi uznayni
ak raxas bën bëni ñaari nopp. wa hiya moom simaahu uznayni suqbatu bën bën la daaxilatu ba di aju dugg fi rasi ci bopp. wa ma safxatul uzni ndaal bagaani nopp fa yajibu dina war xaslu saahiriha raxas biti ba wa baatiniha ak biir ba. ndaal bagaani nopp nag mooy li nga xam ne buñ ne nopp rek moom ngay gis mooy lii wër nopp bi li ko couverture li nga xam ni ñun bi ñuy takk jaaro jigéen ñi ci la ñuy takk jaaro loolu mooy ndaal bagaani nopp mooy li wër nopp bi li ko couverture. kooku tamit ci cangaay booy sangu dangay raxas ci ginnaaw ak ci biir dangay raxas ci biir ak ci biti yépp ngay raxas ba mu set. moo tax mu ne wama safhatul uzni ndaal bagaan nopp fa yajibu dina war raxaslu saahiriha raxas biti ba wa baatiniha ak biir ba biir bi ak biti yëpp dañ koy raxas. foofu la sunna yi yem. wa fadailuhu ngëneeli cangaay al bidaayatu mooy tàmbali bi xasli najaasati ci raxas sobe sa. ngëneeli cangaay mi ngi tàmbalee ci raxas sobe sa bi xasli najaasati mooy dindi sobe si ñu koy wax xobbeeku maanaam xobbeeku bi xasli najaasati ci raxas sobe sa su ma sàkkiri topp sàkkaraam maanaam booy raxas sobe si foo xam ne bind lañu rek am na sobe sa yaram danga koy raxas ba mu set dangay wàññi sobe si maanaam dooru commencé sangu. su ma sàkkiri topp sàkkaraam bu raxas sàkkaraam raxas awraam ba mu set nga xam ne foofu mën nañ ñëpp la sobe si di ëppee moo raxas ko ba mu set wicci fa yan wii nag dina yéene cangaay bu xobbeekoo maanaam bu xobbeekoo ba nga xam ni sobe si nekkoon ci yaramam yépp wàññi na ko mu raxas sàkkaraam ba nga xam ne sobe si fi nekkoon yépp na wàññi na ko fa yan wi dina yéene foofu nag lay yéene xindaxu foofa la yéene suma ahdaa il wuddoo i topp cëri njàpp yi. bu xobbeekoo raxas sobe si raxas sàkkaraam nag foofu day yéene rek daal di commencé raxas cëri njàpp yi benn benn suma ahdaa il wuddoo topp cëri njàpp yi maratan benn cëri njàpp yi maanaam ni ngay jàppoo boo paree ci xobbeeku bi rek noonu ngay yéene waaye nag doo ko def ñett comme booy jàpp ñetti yoon ngay raxas. booy sangaayal farata nag dangay boo xobbeekoo pare rek dangay raxas cëri njàpp yi ngay mel ne kuy jàpp benn yoon bu nekk nga raxas ko benn moo tax mu ni fadailuhu nga neeli njàpp al bidaayatu mooy tàmbali te xasli najaasati ci raxas sobe sa suma zakkiri topp zakkaram fa yen wi na yéene indahu foofa suma ahdaa il wuddoo i topp cëri njàpp yi maratan benn ñu yemale foofu suñu darsu bi lépp lu ci jub yàlla suñu boroom la lu ci dëng rek ngeen jéggal ñu ko te xam ni matadi doomu aadama la ñu baamte waatal leen darsu bi insha allah. faslun li aji tàqali ay masala la. faraidul xusli faratay cangaay niyatu yéene inda shuruhi fas xarafe ga wal fawru ak gaaw wa dalku ak bomb wal xumuumu ak matale wa sunnanuhu sunnay njàpp xaslu yaddayni raxas ñaari loxo wa sunnanuhu sunnay cangaay xaslu yaddayni raxas ñaari loxo ilal ku ayni ba ci ñaari tibbu jara kal wuddoo i naka njàpp la wal madatu ak gallaxndiku wa istinsaaru ak saraxndiku wa istinsaaru ak fiiru wa xaslu simaahi uznayni ak raxas bën bëni ñaari nopp wa hiya moom simaahu uznayni suqbatu bën la daaxilatu ba di aju dugg fi rasi ci bopp. wa ma safhatul uzni ndaal bagaani nopp fa yajibu dina war xaslu zahiriha raxas biti ba wa baatiniha ak biir ba. wa fadailuhu ngëneeli cangaay al bidaayatu mooy tàmbali bi xasli najaasati ci raxas sobe sa suma zakkiri topp zakkaram fa yan wi na yéene xindahu foofa suma ahdaa il wuddoo i topp cëri njàpp yi maratan benn alhamdulillahi rabbil alamin. تقبل
تشكر يا بشرى ليل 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 إن القدوم أيام الشيخ مكرمة يلا يلا